Le PASTEF est une bonne nouvelle pour l'Afrique, le PASTEF est une bonne nouvelle pour le Sénégal. Président Ousmane Sonko, c'est le rêve sénégalais. Il nous a aidé à vomir le désespoir. képp kuy patriote maa ngi ñaan nga jàpp ci projet bi parce que tam Sénégal dañoo am benn jikko mooy boo jàppalee nit ba mu egg au sommet il faut nga arracher ay tànkam ba mu daanu pour nga mën a nekk ci jàmm. non damay gis mbokki patriote yu bari dañuy ànd ak benn directeur général wala ñu kii benn kii ba mu nekk au sommet buñ la woowee ñaari yoon téléphone wuyu woo ñu mere la mais non gaa ñi tam il faut ñu comprendre ni les dirigeants du Pastef mais diriger wuñ Pastef rek Sénégal gépp lañ diriger maintenant il faut ñu am compréhension ci loolu man. sama leader may mën a buso des fois dañuy toog ay semaine duñ déggante mais damay xam ni te la ko réew ma kii rek maga ca mi ngi liggéey guddeeg bëccëg le président Ousmane Sonko man je faisais partie des rares personnes yu ñu au téléphone on se connaît depuis 2016 le meeting de clôture de Pikine 2019 biir otom la dugg président Diomaye bi mu nekkee prison sama société moo doon désinfecter tous les prisons de Dakar on a resté plus de 4 heures de temps à parler avec Cheikh Omar Diagne les Toussaint Manga tous les détenus politiques dama leen daan gis mais bi nu nekkee ci seen responsabilité da nga leen di may jàmm bàyyi leen ñu liggéey man Mbao laa dëkk le directeur de l'ARTP mi ngi fii on habite même pas 500 mètres de chez moi mais mi ngi liggéey mi ngi dans son coin di liggéey il faut tam par exemple nit ñi patriote bu ci nekk jàpp ci projet bi parce que tam sunu bébé la doo am sa bébé ba noppi voilà di ko xasat non il faut ñëpp jàpp ci projet bi gën a pousse affaire yi mi ngi jël forme mi ngi dina baax dina gën a baax. Le président Sonko mi ngi liggéey bu am solo le président Diomaye dafa liggéey il dort plus parce que lépp pour dab seen bànneex lépp pour Sénégal jaar ci yoon te je vous assure que duñ leen mus a trahir kooku moom leer na ma parce que xam naa patriotisme bi nekk ci ñoom xam naa ñu mu bëggee les patriotes man de leer na ma ni Sonko doom yi mu jur ak militant Pastef yi billaahi boo moytul militant Pastef sax la gën a bëgg ay doomam. parce que dama ko gis ci ay discours am dama koy gis ni mu bëggee booy yi ni mu leen yërëmee parce que tam dirigeant na la yërëm vraiment na ñëpp gën a jàpp ci projet bi résultat yi mi ngi ñëw gaa ñi ngi lancé projet yu mag a mag voilà donc dans quelques années xar kanamu Sénégal dina changé bu baax a baax maa ngi gërëm sama mbokki patriote yi vraiment gàcce ngalaama merci beaucoup